yegsi leen ak jàmm fii ci Mbodiène TV Mbodiène TV télé Cheikh Modou Mbodj la def naa ko muy sama yitte télé Cheikh Modou Mbodj ñi ngi leen di sakku ngir abonné ci chaîne bi def ko seen yitte ngir jot bépp vidéo ca nam gën a gaaw jërëjëfati Cheikh Modou Mbodj bi nag képp ku ci bëgg a yónnee sa xaddiya nga nekk ci réew mi mbaa bitim réew mën nga ko jaare ci numéro yi muy 76 482 63 18 wala 78 296 58 62 ay ca murid jaaraama Baay Faal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi li mooy liggéeyu kër Cheikh Mouhamadou Mbodj tàmbali nañ ko démb 19 janvier 2026 ci Touba Janatul Mahwa Baye Fall ga liggéey bi nag ñu ko ànd ak daayira xidmatu Cheikh Mouhamadou Mbodj ci njëriñ sëñ daal Maguette Mbodj ak mboolem ñu ko àndal liggéey bi sët yi doom yi ak mboolem waa kër Cheikh Mouhamadou Mbodj bàyyiwuñ kenn liggéey nag ñu ko jote woon ci Cheikh Abdou Seye Mbodj seen borom yal na ko yàlla yërëm te xare ko ci àjjana yi gën a kawe taas ci barkeel sëriñ bi actuellement sëriñ Assane Mbodj xalifab Cheikh Mouhamadou Mbodj joxaat na ndigal ngir nu yeesal miir bi def fa ay bâtiment ci biir ak mboolem jumtukaay yi war a nekk ci kër kilifa ni ci woon nag mbokki talibé yi mbokki jullit yi xarit yi am di jàmm yi soppe yi mboolem fa ab talibé mën a nekk ak soppe mën a nekk ci àdduna bi ñu ngi la ciy woo di la bàyyiloo xel digale di wax ne tàmbali nañ ko liggéey ba noo nga ca amul taxaw nag incha allah ciment fer xeer béton lu waay man na ko yónnee ci numéro yooyu ñu dugal incha allah jërë ngeen jëf. La ilaha illallah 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 La ilaha illallah
لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا dia nga nekk ci réew mi mbaa bitim réew mën nga ko jaare ci numéro yi muy 76 482 63 18 wala 78 296 58 62 ay ca murid jaaraama Baay Faal. yegg si leen ak jàmm fii ci Mbodiène TV. Mbodiène TV télé Cheikh Modou Mbodj la def naa ko muy sama yitte. télé Cheikh Modou Mbodj ñi ngi leen di sakku ngeen abonné ci chaîne bi def ko seen yitte ngir jot bépp vidéo ca nam gën a gaaw jërëjëfati Cheikh Modou Mbodj.